ren jii ak kër gi tey mu neex. waaye Béya ma ne Béya jaaxal na ma ragal koor bu bëgg a dee waa kaay xale boo xam ne ragal koor bu bëgg a dee maa ngi waa Béya ay Béya lu ma la waxoon si weeru koor wi keroog bi ñuy ndogu yaa ngi sol benn ba tey nga sóoraal lii yow daa am nga booy julli ba booy julli ngay simee ko julli sóoraal lii weeru koor sa lépp a war a yiw ay Béya nooy def côté gaa ngi jub si ngay dem di lijjanti damay lijjanti nag kër gi xoolee kër famille la léegi ñëpp a dugg si kër gi il faut nga dem lijjanti boo lijjantee ñëw doon def si kër gi nag korite mooy loolu de mënu bàyyi jàmm kii mu la def moom danaa def dara am na moom sama xarit la de moom sama xarit la dégg ko ak mën a way ay wayam damay daaneel dégg maa lii moo lay daaneel lii man damaa neex moom sama xarit la ñaaw manak lagi day tax sama koor man dootul metteeti wow man moom sama koor du metti waaw oh tanta yow mi tanta yow mi mool nga yaa dégg nga kaay nag day kaf kii dafa yow dof danga ko ñëwal toog kaay toog demal waaw dend la war na di sangu dafa xeeñ bàyyi jàmm sa ngoon na keroog waa maa xoolal lii daal di bàyyi jàmm lii samay dal la samay dal la oui ma man defal la neex sama papa ñi naa ko wax lii lépp yàq ma ci parce que xam nga kii daa réew te dama koy waajal ndox nag dus ma ci nag man yow laa àndal di dus ma ci waaw defal la neex nag oui ma waaye sawa yi temps la de waaw moom yàlla yéen est-ce que yaa ngi foofu naan keroog est-ce que yaa ngi woor dem fekk naa fii yaa benn ki nekk si kër tubaab boobu muy lekk ngay lekk gis naa ni mu leen faale wut déedéet man damay woor de xam nga tubaab bi dana ma yow lañar ma ne ko waaw mu ne ma ay kese bu la c'est maté loolu est-ce que lee laa ma ne ko dana ma ba xam mbaxal mi tàng na wala tàngut ma ne ko xaaral ma ñëw ci ba xam tàng na ay maam sama papa ñëw na xool moom moo dox ba daanu si bett bi nit ñu ko waaw kay weeru koor bi day dox rek salaamaaleykum. maaleykum salaam ni ma leen fekkee ni ngeen toogee ni jekk na de. waa ni jaay andul ni yow andul. waa papa yow kii duma ko duma tarkal kontaan naa de. waa ni jaay nii la famille dañuy waxtaan. waaw ñun ñu ngi si waxtaan nii la waaye ñee moom waa ñee bàyyi dañu toog rek. bay de moom koy ñoom moom sant gën den bay rek waaye ñee kontaan ma ci ñoom de. laa ñaan. waaw tey dootoo. day doxee woo de ay way neex la ma gontoo de ah am naa aar ndox moom dina na ko ndox lu riis ñamal ma ci ma ci ma papa xool. xoolal laa ñaan ni def sama yaay bàyyi ko ci lii ay jàmm kii xamul dara kii sa doomu bàjjen la rek. bàyyi mu dem baax na. bàyyi ko li dal yi ay Thione Seck moom moo ma ko joxoon yére bi Wally Seck moo ma ko joxoon wax dëgg waaw nga faramaareen nga. wala ñar malaago léegi yow kii wayam bi man bi may ñëw dégguma ko. da nga ma ciy ñamalaat moom. moo tax ma bëgg waaw booy ko boo mënee dama lay yóbbu ca studio Wally Seck boobu. ñu formé waaw mu nekk waykat. ñu papa fan kii yi bu am leen xaalis. bàyyi ñitu mbedd la watal la watal sama waye nga barke saa gëñoo bàyyi ma yóbbu la sa studio. loolu neex na waaw waaw. wala ndey moom yow ayca man dama de damay bëgg doon sama xarit damay saaga nag saaga dama bàyyi waaw. sama nijaay damay toog di la gent yow maa toog ci dee dam way joomaan damay xool sama tanta ci toog ma lee di ko waaw waaw yey waaw wuyu ma dama bëgg nga waay ma wuyu mbëggeel. sama xool soo ma tàggaloo ñoo dégg na ko dugul gis sax soo ma yabee anday nag kon li wax sa doom bàjjen bi nag ñaaw lii la coona coono wuyu ma xam nga damay def damay jël béyaat may ko ci korite bi